fu nekk ñu dugg fa gannaaw bi nag am na ñu génne saak bi nee nañu saak bi 35000 lay jar loolu nag ñiy jaay ñoo ko wax waaw. waaw am na solo sànq bu. président Bougane ni mu wax dëgg la dëgg goo xamante ni kenn mënu koo dindi. kii nga xamante ni mooy soxna président bi muy dem bu wutoon ak mbuusuk 100 francs tegle ko def si ay yéreem Bougane du ko wax dara moom na waroon a def mbuusi 100 francs yi bu si amoon ñett bu ko teglee lu mu lem mën na ko saa dugal gàddu ko ànd ak président Diomaye ñu daal di dem si jàmm. mbuusi 100 francs. yow loolu su doon yow nga bàyyi ko ci. waaw foo def sa yére yomb na waaye lii dafa metti président Diomaye doonoon ab militant nekkoon fii maanaam président Diomaye pour nga considérer ko président day jafe léegi nag tey jii mu doon sa kilifa doyut mu yëg si avion yi di wàcc ànd ak ay soxnaam bu tayee mu ànd ak kii suba mu ànd ak kee di dem ak a dukki loolu dafa metti waaw loolu dafa metti. mais soxnaam nan lay àndee ak njiit réew di yor mbuus Assane. ah baax na ginnaaw saak bi dafa seer na wutu mbuus rek def si ay yéreem dem si jàmm bu ko defee ñu xam ne moom kat wax dëgg yàlla mbuus la yor teyit saak bi kii li mu wax ñi wax ni 35000 lay jar am na sax yu jar 7000 am na yu jar 6000 mais am na yu jar 10 millions. 10 millions saak kon sans dépasse saak rek kon ñu naan lii lay jar ñooñu waxuñu lu ñu. saak gi xam nga ay marque la dama ne la marque bii. ñi koy jaay marque bii jërut 35000. waaw noonu ñi koy jaay laa wax de. xam naa ko dama ni. am na ay faux am na ay nangam am na man déglu rek am na ku ma déggante mu ne man sama saak jënd naa ko 10 millions jënd naa ko 15 millions man loolu ay détails la rek ay saak moom sans dépasse sa poche rek boo amee da ngay jënd mais it li tax dénk nit boo dénkee nit dénk metti moo tax am na ñoo xam ne boo leen xisee dénk même bu ñu amoon alal daan yor ay saagu 20 millions boo leen xisee dénk rek bu ñu yoree saagu 10 millions rek da leen def param da nga naan sama alal jële jël jënde ko saag mais it daal en tout cas am na droit di génn kon na si président bi bàyyi xel bu ñu dematee ñu wàññi sañse bi maanaam gën a toroxlu wàññi sa saag yi wuti mbuus 100 francs wàññi ñi ñuy àndal ñu demee di lekk laax yóbbaale cere. lekk laax la. pour ñu xam ne ay Sénégalais lañ te yoruñu bu ko defee ñoom nag président ñoom bu ñuy génn ñu xam ne ñii ñooy président yi ñu mën a am si 4x4 yu baax yi war ko maam nekk si suñu jàmm waaye ñee moom saa jàmm ji ñu nekk dafa ëpp. ñun président Diomaye ñoom. opposition bi ñoo war a nekk si jàmm ji ñoom ñooy président. ñoom Diomaye ci jàmm lañ ne. waaw mooy jàmm ji mooy. di yéeg si avion yi di wàcc avion yi. non mais dafa mission la dem. ah déet waaye mën ngaa bañ a gis mission bi mën ngaa gis wajaasi bi rek wajaasi dafa bari. voilà ci mission la dem yow tegalu ma léegi ay kàddu fii. ah kàddu yaag yooyu ñun ñoruñu. ñooy ñoruñu de. ah diabolisé daal moo leen ñor diabolisé moo leen ñor. joxe hélas. kàddu yi ñoru leen. lu leen ñor. détails yi. waaw léegi loolu dëgg la macha allah wax nga wax ji de comme discours bi ñoru leen daal te pourtant yéen bu ngeen daan def fii ay 15 oto te nekku leen ay candidat kenn benn sénégalais du wax ni réew mi ni mu ñàkkee ngeen di yor 15 oto de ay oto yu cher. bokkul bàyyi ngeen dugg ci àll joxe hélas bàyyi yooyu. non damay wax rek xam nga sëriñ bu mi bi muy campagne yorul woon oto yu bari yi. te amoon na possibilité bi ñoom Anta amoon na possibilité bi. te moo leen ëppi oto. ma ne ko te sëriñ bu ba leen ëppi oto. waaw moo leen sëriñ bu ba leen ëppi oto te sëriñ yorul woon li ngeen yor te yéen da ngeen daan yor 15 oto essence bi rek maar day toilé te kenn mësul wax da ngeen a yàq. sëriñ bi da ngaa jox hélas sa bàyyi. waaw même bi ñu ko invité à la plateau télé. wal fajir gi bi ñu ko fi invité keroog dañoo baare voie bi baare fële. lu mat presque fii 10 oto. ay pick-up ay oto yu ngan di oto. te nekkul woon président du candidat. waaye suñu borom day joxe teraanga. mënu koo jox soxna si jiitu réew mi. na wuti mbuusi 100 francs rek.